Sénégal man Ahmadou Diop seen fidèle chroniqueur hebdomadaire ak seen serviteur moo leen di nuyu ci sunu waxtaan wi ñu tuddee xew-xew réew mi ma leen koy defal bu soobee yàlla bu ma fi yàlla bàyyee bu leen fi yàlla bàyyee talaata bu nekk à partir de 17h GMT heure de Dakar soit 19h heure de Paris xam ngeen ko dutu leen ko jawaatle ñu leen koy defal à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM, la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu radio exceptionnelle bu mag bi de renommée internationale. kon xam ngeen ne tey talaata 25 août 2020 sunu émission bi nu tuddee xew-xew réew mi day gën a am solo duma tàyyi di ko wax kii fi nekk day di digle càngaay mësta set dafa takk rip te workat bu mag la am réew lëmm kenn du ko dénk baadoola duma tàyyi di ko wax ndax baadoola boo ko dénkee am réew lëmm day fooy ndax baadoola ni moom lay fal muy Macky Sall mi nga xam ne moo nekk le coronavirus plus himself et sous les ordres du nouvel ordre mondial de la tyrannie impérialiste ci lay abonné wu di ci jafandu waaye peu importe que les Sénégalais et les Africains qui se noient par milliers, ils s'en foutent éperdument et royalement de la malaria séculaire, du choléra, des autres maladies mortelles, rénales, ak ndox mi nga xam ne baaxut ndax dafa am plein waaw falewut Ebola bi ndax ci Ebola bi jusqu'ici wax ji bari na waaye génne guñ fi un vaccin efficace malgré tout le bruit assourdissant. La pandémie bii nga xam ne moo fi nekk nekkul lu dul qu'un facteur aggravant Sénégal nag ci loolu la ñu nekk ñii nga xam ne ñoo fi nekk musuñu déglu benn yoon Cheikh Anta Diop le Kamil panafricain, grand savant, scientifique, égyptologue, historien le plus élevé de tous les temps. La répétition est pédagogique. Qui fi nekk de fait nekk di bajamtu di séviru par ces décrets présidentialistes inflationnistes automatiques qui lui servent de gouvernance ethnique muy le potentat les nie vertement fekk amandé wuñu la conscience moribonde li fi nekk rek moo fi am une justice soumise et aux ordres yoo xam ne musuñoo nekk ci yoon wu baax ndax dañoo mas a nekk le jouet du malfaiteur nga xam ne moom dafay nekk di bajantu waaye li ko waral lenn la suñu tumuranke bii nga xam ne moom la ñu nekk ci Afrique. Les médiocres des références font l'histoire à la place des bons minoritaires. Ci sunu réew mi des procès présumés judiciaires interminables, cataclysmiques, surréalistes à sens unique. Badalo bi ci def des surenchères yoo xam ne day obéir lu dul qu'à des soulagements politiques yoo xam ne Macky bëggut contradiction politique. waaye nag ay surgaam ñoom de ñu ngi doxantu bu baax en toute impunité et en toutes circonstances ndax moom ci loolu la nekk nekkul ci leneen moom dafay nekk di daganal
ces décrets présidentialistes mu dekkal la CREI mu tuddee ko la Cour de répression de l'enrichissement illicite décret présidentialiste, une cour martiale unique au monde, digne de la Stasi, conflit d'intérêts manifeste qui est totalement illégal. Juridiquement, moralement, cliniquement et politiquement, une arme politique de guerre confiscatoire à la démocratie et aux libertés fondamentales de conscience. Kooku mooy le prédateur en chair et en os, le tonitruant autocrate, clinquant, clanique de la mécanique des décrets présidentialistes inflationnistes. Moom bëggut contradiction politique d'aucune sorte, te bëggut aucune séparation des pouvoirs, te day insulter par-dessus et par-devers le suffrage universaliste. Waaye ci sunu Sénégal gi nos hôpitaux dañoo mas a nekk des mouroirs à ciel ouvert. Comme nous avons affaire à un absolutiste Machiavel traître dans l'âme jusqu'à l'abîme. Muy le multimilliardaire des postes de nomination multirécidiviste nga xam ne moo ëpp xaalis fuuf les présidents des pays développés. Kon di fi wax ne un gouvernement du peuple, par le peuple et pour le peuple loolu ay wax la li nu war a wax kay mooy un capharnaüm en bande organisée ou un amas de cafards et de vers de terre tribalistes verbeux qui koy jiite muy le caïd putschiste clinquant, clanique né, l'homme de la surcharge pondérale de l'entonnoir colonial, ou le canis de l'Occident né de Kobandoum, de la démesure et la débauche, dont l'immoralité n'échappe plus au commun des mortels par sa lâcheté innée, inégalée, inégalable. Nga xam ne dafay nekk di daganal ces lois cyniques, iniques, alors que moom ci boppam bu nekkoon ci démocratie ñu am fayda comme ni ko Mali di defee dañ koy arrêter ndax mu mën a bénéficier d'une peine incompressible de 30 ans nga xam ne ci kaso bi ci lay nekk ba abadan ñu jox ko des circonstances aggravées pour ses moultes crimes financiers et économiques et perte de ses droits civiques supposés. Sa place mësta nekk au palais waaye à Rebeuss son Guantanamo muy Macky Sall. Waaye nag yéen waa Sénégal ak sénégalais ak sénégalaises yi nekk ca biir réew ma ak sénégalais ak sénégalaises yi nekk ci bitim réew ñu leen di tuddee les sénégalais de l'extérieur maa ngi leen di nuyooti te di leen sant te di leen gërëm ci déglu bi ngeen ñuy déglu gàcce ngalama yéen waa Sénégal amu leen morom ñoo ngi jox njukkal aussi tous nos intervenants ak suñuy auditeurs ak suñuy éditrices góor ak jigéen mag ak ndaw fàttewuñu kenn te noo ngi remercier aussi góor yi nga xam ne bu ñuy def seen waxtaan te nu bokk ci ñu tuddee ko l'info autrement ñu koy def altine ak alxames à partir de 16h GMT heure du Sénégal góor yi yemuñu ci loolu ñu ci def des rediffusions par des audios très audibles toute la semaine sans répit. Góor yi gis ne mbir mi dafa nekk une question de fibre patriotique et de pédagogie, de dévouement, d'altruisme et de civisme ndax dañuy mettre en lumière les mystifications du label menteur, profanateur, mécréant, franc-maçon fàtte ne li taxoon ñu fal ko dans des circonstances exceptionnelles. En 2012, kooku mooy le minable workat, kleptocrate des horloges, agitateur, traître, teigneux en place, musta am benn scrupule, te musta am benn lueur de moralité ou d'humilité, peu ou prou xam na ko dans son fort intérieur, qui est en totale putréfaction, ndax moom ci boppam muy Macky Sall en l'occurrence nekkul qu'un accident de l'histoire. Macky Sall est plus dangereux qu'une enzyme
toute sa politique daf ko teg nag ci ay tappale à gogo nga xam ne pour garder le pouvoir waaye nag il s'appuie sur ses justiciers auxiliaires de service qu'il considère comme ses armes de guerre waaye nag gor yi nga xam ne ñooy wax ci sun rajo bu mag bi bu ñu defee seen waxtaan ba pare te nu bokk ci dañuy tollanti beneen waxtaan ñu tuddee ko en toute objectivité ci loolu la ñu nekk ñu ci leneen indi beneen waxtaan ñu tuddee ko la voix des jeunes maanaam baatu ndaw ñi ak yoonu ndaw ñi ñu koy digtal sénégalais yi ak sénégalaises yi à travers les ondes de notre radio sunuker.com nekk ca Californie nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique xam sa réew bëgg sa réew jëriñ si réew li tax nous exister c'est pour que nous mën fay bâtir un véritable état régalien de droit séparation des pouvoirs am fi une justice impartiale am fi non soumise de manière que ñu mën fay def un véritable contre-pouvoir réel, libre, indépendant et souverain ndax ñëpp xam nañ ne sans la liberté kenn mënut a tabax dara lu jag waaye baadoolo bi de yoonam nekku ci muy l'envoyé spécial colonial attitré en Afrique et accrédité à Dakar nga xam ne depuis 2012 à nos jours nous assistons à une république des scandales et ses casseroles torrentielles nga xam ne avec le summum en prime une dictature qui tourne comme jamais en plein régime intégralement négationniste d'apartheid ak ci seeni parjure cataclysmique nga xam ne ci loolu la ñu nekk waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC day loolu bokkut ak suñuy gis-gis de la démocratie ndax suñu Sénégal gi lu ñu mën a wax dafa mas a nekk un grand pays historique au point de vue du savoir pluriel et de la morale éternelle en puissance waaye la Serbie bii day occulter la dépendance dynamique coloniale muy Macky Sall le champion de la rupture aléatoire et de la corruption ndax moom ci loolu la nekk nekkul ci leneen waaye démb presse bi nga xam ne ñoo fi nekkoon seen wax bari woon na lool waaw nga xam ne démb pour un oui pour un non nguurub Abdoulaye Wade qui en avait naturellement pour son grade était traité de tous les anathèmes du monde et de tous les péchés waaye bi pënd wuree ndax dañoo xiifoon la même affluence répugnante nauséabonde dañuy changer peu à peu seeni peau waaye nag dañuy garder seeni nature ndax dañuy crypter les discours du menteur professionnel nga xam ne Macky bu dee gën a yokk les consciences abîmées mu koy gën a briser la même servilité dañuy changer de tonalité et de sémantique waaye nag préfère parler de gros morceaux te ñoom kon dañuy participer directement à la corruption muy Macky Sall mi nga xam ne dafay nekk di daganal le nazisme monétaire maanaam l'ingérence coloniale kooku amul kàddu te amul benn iota de patriotisme te amul benn fiscalisme encore moins de panafricanisme et de civisme ndax Macky moo doon déclaré ne la monnaie coloniale est bonne à garder waaye mook Alassane Ouattara et compagnie fexe nañu ba tappale di jéem a nax nit ñi ndax seen bopp la ñuy nax ñu ne daal dañ fi indi l'éco à la place du franc CFA alors que benn la waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ñu gën ñoo xam ci sous l'acronyme CPC noo ngi dingat bu baax la gestion népotique et gabégique du Sénégal par un parti politique une coalition de partis ou une famille te doo ngi dingat bu baax l'accaparement des ressources du Sénégal par une seule famille paresseuse piccatique ak son clan Macky Sall takk leen ndomboy tànk yu gën a kowe xam ngeen ne kooku mbirum corporatisme la indignement ethnique mu takkal leen ndomboy tànk yu gën a kowe dans toutes les structures de l'État comme si les compétences et les expériences des CV bidonnés de Ramassi se mesurent scandaleusement à l'aune des mêmes patronymes particuliers visiblement bien sonnants kooku mooy la conviction surannée surréaliste du négationniste Macky Sall
qui foule du pied bés bu yàlla sàkk les affaires de la cité mu les traître en chair et en os qui le prouve matériellement sur le terrain du crime ndax ci xam-xamam bu gàtt day gis ne les postes octroyés se conçoivent exclusivement à l'aune du même bazar et au nom de la consanguinité ethnique et à la proximité de l'idolâtrie indignement ethnique et idiocratique. waaye Mariam Faye ak ay mbokkam xam nañ ci dara ndax Macky a nommé plus qu'un village entier portant les mêmes patronymes particuliers visiblement bien sonnants te loolu wax dëgg yàlla d'accorduñ ci ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC kon suñu réew mi nañ ko changer ndax buñ ko bëggee changer man nañ ko ndax ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC ci loolu la ñoo nekk ndax bu ñu fexee ba nga xam ne ñi bëgg suñu réew mi moo ëpp fuuf ñu koy war suñu réew mi dana jëm ci kanam waaye réew moo xam ne dañ naan la yàlla mooy fale te mooy folli te ñoom xamuñu luy alxuraan wax ndax yàlla day lépp lu muy def daf koy jaarale ci ay nit waaye nag ñun yaakaar na ne ñoo gën a nekk jullit ci àdduna bi dafa mel ni que sax ñoom dañoo bëgg a wax ne ñoo gën a nekk ay jullit ci Mali alors que ñoom ñi ngi def li nga xam ne moo leen war ndax ña fa nekk day ñoom dañoo jàng alxuraan ndax dañoo gis ne daal ci la alxuraan wax rien ne change chez un peuple si ce même peuple ne change pas ce qui est en lui-même waaye nag ñun ci leneen la ñu nekk alors que ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC daal loolu daal bokkut ak suñu gis-gis de la démocratie suñu réew mi nañ ko tabax gën ko yokk gën ko jox doole waaye daal li nga xam ne moo nekk ci suñu réew ma daal képp koo xam ne yëkkati nga sa kaddu nga indi ci ay preuve matérielle bala ngaa pare day baalaloo bi dana yónni ay surgaam maanaam ses auxiliaires de service waaye fonctionnaire politicard paresseux yi day mercenaire alimentaire dañuy xam noppi di sëgg nga xam ne dañ fee nekk di transformé wu bés bu yàlla sàkk en sarabande des vers de terre baveux li ñu doon nga xam ne dañ fee nekk di unifier dans l'âme nga xam ne dañuy naan le calice jusqu'à la lie du haut de leur rang ndax dañuy dund ci mbaggum suñu réew mi en toutes circonstances et en toute impunité waaye nag dañuy naan kati jantaabe te leneen lañuy naan ndax biteel bu mag bi day moom la ñu gëm ko ci ndox waaye nag ne tarisse pas d'éloge à l'égard du fasciste en place encombrant lequel paraît-il n'a pas de défaut mais rien que des qualités muy Macky Sall mi nga xam ne day teg ses propres intérêts mu boole ko ak ceux de ses parrains tapis dans l'ombre nga xam ne ñoom duñ ko tudde la stratégie géopolitique internationale waaye nag ñun doonoo nekk ci suñuy résignation ak suñuy fatalisme waaye nag ñoom dañuy jëf waaye nag duma taay di ko wax un fonctionnaire si riche daal n'est pas synonyme de patriotisme waaye kii nga xam ne daf fee nekk di jiital son propre parti politique cliniquement clinquant même moom de lu mu wax weddi ko muy Macky Sall le pion boo xam ne en chair et en os nga xam ne démb ak tey dañ koy peindre sur les défroques victimaires des leurs et ce sous la baguette magique de la référence propagandiste mondialiste de l'arbitraire et de la tyrannie ñu koy jaay mook Alassane Ouattara daal nañ ne ñoom daal bokk nañ ci les personnalités les plus influentes de la planète entière te gëmuñu ci dara waaye loolu moo tax baadalo bi nekk di jouer sur le piano américano-français et pour cause waaye nag yoonam nekkul ci mbënd mi ak ci tumuranke bi nga xam ne moo fi nekk depuis 8 ans waaye nag moom day ger di fadd waaw di def li ko neex di acheter les consciences abîmées waaye nag day tollanti di commander bés bu yàlla sàkk du matériel de répression tout azimut surtout nag à sa clientèle préférée yoo xam ne ñoom duñ ko mas a critiquer ndax ci loolu la ñu nekk waaye nag les populations sénégalaises siphonnées astiquées ñu leen di considérer comme un matelas financier extensible ñu leen di cribler d'impôts et de taxes de toutes sortes ñooy fay bor bi te bor bi dis na gan te loolu kenn du ko jaawaatle waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC daal loolu ànduñu ci tey te duñ ci ànd ëllëg dañoo bëgg daal sunu Sénégal gi mën a retrouver sa plénitude ak son rayonnement boo xam ne lépp lu muy def mu def ko ci coobare boppam
bu loolu wéyee étant donné que la répétition est pédagogique hier comme aujourd'hui notre média depuis 16 ans notre radio sunuker.com qui est à l'avant-garde et à la pointe du combat juste et pour l'émergence du Sénégal debout et fier de l'être son radio bu mag bi day mës a nekk ci les chantiers battus ndax day proposer du neuf te day briser les tabous te day bousculer les idées reçues te day innover te day populariser la démocratie te mës a nekk ci les conventions ubuesques de l'établissement s'inscrit nag bés bu yàlla sàkk dans sa trajectoire révolutionnaire qui évolue dans le bon sens des valeurs et des progrès immenses exponentiels salutaires et indispensables pour que nous soyons capables d'assurer le destin de notre pays sur des bases voulues en toute logique, en toute indépendance et en toute conscience. Ndax day, qu'on le veuille ou non, et n'en déplaise à la pestilentielle apérisée, notre média est devenu comme jamais un phénomène de société, reste le seul à aborder librement les sujets les plus variés, qui sont considérés comme la loi de l'omerta, en particulier la gouvernance politique, bancale, ethnique, que les médias serviles du service public ña fa nekk ñoo fa mas a nekk ndax duñ fa jóg ndax leen di jaay ne leen yéene mën a jàng te loolu gis nañ ko ci le journal APS ndax les mêmes patronymes particuliers visiblement bien sonnants ñoo fa nekk te loolu gis nañ ko ci RTS maanaam ci radio télévision Racine Talla Macky Sall te loolu gis nañ ko ci la maison de la presse te loolu gis nañ ko ci le journal Le Soleil jant bi yaa xam mbay transhumant bu mag la waaye nag day saaga ñoom ñépp passent au peigne fin tous arrimés et deviennent de facto des instruments alimentaires politiques soumis aux ordres monopolisés par le pouvoir calamiteux tortionnaire usurier nga xam ne dañuy xam noppi di sëgg ndax nekkuñu ay góor waaye nag su rajo bu mag bi mooy mottali seeni ndëngte te loolu gis nañ ko tant par la qualité des informations qui sont largement publiées à travers notre site sunuker.com que par les analyses pertinentes des sentinelles sénégalaises nga xam ne góor yi nga xam ne ñooy wax ci suñu rajo bu mag bi ndax moo nekk l'avant-garde du civisme et du patriotisme te loolu noo ngi koy def en toute humilité te loolu dafa nekk une exclusivité de notre site sunuker.com ak sunu rajo bu mag bi ndax vous ne trouvez nulle part ailleurs de telles informations capitales utiles les plus importantes si diverses et variées par leur qualité éminemment prouvée certes surtout nag celles qui relèvent incontestablement de la géopolitique qui contraste parfaitement avec la platitude manifeste de la servilité en place nga xam ne dañ fee nekk di daganal de plus en plus le bilan si chaotique du négationniste ethnique révisionniste et dont l'immoralité maraudante sans égal exceptionnelle et substantielle à son taux d'ADN loolu jaaxluñu de la part d'un professionnel menteur profanateur mécréant franc-maçon en la matière qui ment plus qu'il ne respire waaye sunu Sénégal gi du ma taay di ko wax du génn ci pénombre bi et du guépé infernal bii nga xam ne baadoolo bi moo nu ko teg nañ ko wàññi kon nu ko mën a def nu nu mën a def li nga xam ne moom la Mali def bu ñu bëggee jëm ci kanam nañ ko def il faut que ñu régler le compte du traître Macky Sall en chair et en os himself et sa bande de fouilles pour aligner notre rajo sunu kër nga xam ne un panel d'intellectuels d'hommes et de femmes ñoom ñëpp dañoo nekk de gros calibre doués en matière grise s'expriment en toute logique en toute connaissance de cause et en toute conscience ndax dañuy démontrer magistralement seeni capacité intellectuelle ndax ñoom ñëpp dañoo nekk des têtes bien pleines te dañuy décortiquer di décrypter l'actualité internationale et nationale et qui font part de leur expertise sur les produits toxiques chimiques notamment nag les faits divers scientifiques, sociaux, religieux, politiques, sans oublier les incivilités patentes dont sont coupables les politicards véreux qui ont manifestement failli à leur mission régalienne. ndax dañuy gën a ubbeeti di gën a ubbi la boîte de Pandore à certains citoyens sénégalais égarés par leur manque de conscience qui se soulagent publiquement et piteusement aux abords des bâtiments. waaye nag su rajo bu mag bi moo nekk notre radio la plus populaire qui reste comme jamais l'éternelle cheville ouvrière des sentinelles sénégalaises aux vérités implacables aux bras d'acier
inachetables et qui font constamment preuve d'analyse pertinente sans complaisance, ne souffrant d'aucune ambiguïté sur la chose publique au Sénégal. Muy sunu Sénégal yi nga xam ne wax dëgg yàlla soo ubbee l'actualité politique bi da ngay rus te da ngay jommi ndax actualité politique bi day senn te day siit du ñu xam fan la ñuy commencé ak fan la ñuy teeral dañuy seet li nga xam ne mënuñu ko ñàkk bañ a wax ñu wax ko ndax bu ñu bëggee wax lépp duñ ci génn waaye nag ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique au changement nga xam conscience patriotique au Sénégal xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ñun daal li ñu bëgg daal dañuy jafandiku ci notre idéal commun pour cela nag il faut que ñun ñëpp ku ne indi ci sa gis-gis ak ci sa xam-xam bu rafet ñu boole ci nag la démocratie participative suñu bëggee suñu réew mi nekk le phare de la démocratie plein développement économique politique militaire financier am fi suñu soldats si jox leen moyens yu takku maanaam du gros moyens matériel extensible ndax ñu mën a aar la sécurité de nos frontières aériennes ak terrestres et la liberté de circulation des biens et des personnes waaye nag jàngkat bi fi nekkoon daal muy Cheikh Anta Diop kenn du ci tudd aw turam ndax yaakaar nañ ni ku ko ci tudd duutoo mën a wajaase surtout ci bitim réew ci France muy Cheikh Anta Diop le visionnaire hors pair l'éternelle figure d'époux charismatique le gros calibre homme d'honneur le Kamit panafricain moom da daan masa wax ne l'Afrique doit opter pour une politique de développement scientifique, intellectuel et mettre le prix. Sa vulnérabilité excessive des 5 derniers siècles est la conséquence d'une déficience technique. Le développement intellectuel est le plus sûr de faire cesser le chantage, les brimades, les humiliations. L'Afrique peut redevenir un centre d'initiative et de décisions scientifiques au lieu de croire qu'elle est condamnée à rester l'appendice, le champ d'expansion des pays développés. Voyez notre combat légitime d'une combat. Il faut que nous réformions impérativement le régime présidentialiste moribond prédateur. Nous remplacer par un régime parlementaire. Il faut que nous remodeler de façon qu'il soit dynamique, nous unifie des principes démocratiques et des institutions fortes, inviolables, respectées par des patriotes sénégalais et sénégalaises imbus de la fibre d'honneur. Si nous voulons une gouvernance irréprochable, nous devons une tâche primordiale, urgente. Il faut que nous créions les conditions obligatoires d'une véritable gouvernance politique, économique, saine, transparente, financière, attentive, sur la base de nos intérêts nationaux, vitaux et légitimes. Pour toutes ces raisons, et pour ce faire, il faut que nous ayons de véritables sentinelles sénégalaises charismatiques à la tête de l'État sénégalais. De façon qu'elles soient en mesure de créer une impulsion dynamique. Il faut que nous cultivions le patriotisme, la démocratie, la justice sociale, l'éthique, l'équité, l'unité nationale, la sécurité, de l'outil d'Arado. Il faut que nous rehaussions l'étendard de nos valeurs. Pour cela, nous devons nous inspirer et puiser dans le trésor inestimable de nos valeurs hommes d'honneur. Collège, université, école primaire. Nous faisons aussi son jambar du Maggi, l'homme de la résistance armée, notre héros national qui combattit farouchement et héroïquement contre l'armada coloniale pendant 24 ans. Et ce, malgré la supériorité numérique et matérielle des envahisseurs, a versé son sang et marqué d'une empreinte vitale sa vie, a livré des combats acharnés sans merci, combats humains face à l'armada du colonialisme repoussant. Notre héros national qui tomba sur le champ de l'honneur, les armes à la main, à la bataille de Dekle, le jeudi 27 octobre 1886, avec 2 de ses enfants majeurs, Djendela Niabass et Sakhawar Niabass. Beaucoup de ces guerriers, ils laissèrent leur vie ce jour-là. Mouti combat historique bobu nga xamanteni bi mo neex mo xawon ci Dekle yalla len yalla xare aljana amin
Dans l'histoire du Sénégal, en tout cas, n'importe qui ne pouvait pas prétendre le titre de damel du Kadior. Il fallait avoir l'esprit du sacrifice et la capacité de résistance. Un homme de poigne, de trembler comme une feuille morte. Il subir autant d'épreuves d'endurance. Te da nga war combattre en même temps sur le terrain des hostilités te Lat Dior Ngoné Latyr Diop def nako à l'âge de 15 ans seulement. Waye tay ci Sénégal des temps modernes méconnaissables aujourd'hui dans nos soi-disant présidentialistes de la République des ténèbres, tous presque dañoo nek danaka ñom ñep des multimilliardaires par des raccourcis des postes de nomination tànn sa bu la neex te ki nga xamné mo ci jitu muy fenkat bi nga xamné dafa fen ba jall ndax xaliss moy falé ak xaliss lenen du falé se réduisent tous en roitelets pour n'être que des abrutis poltrons, des clowns de pacotille dévergondés entourés de garde-corps se donnent piteusement la qualité de dirigeants imaginaires yo xamné yalla xamna né musuñu ko nek bu ñu faté aussi Cheikh Anta Diop ak Mamadou Dia Sèye encore ndax borom xam-xam yi bari nañ fi. Il faut que nous cultivions le civisme chez les populations. Le civisme est le reflet décent de tout citoyen responsable qui a sa place dans la société. Le civisme implique le savoir-faire et la civilité lorsqu'il s'agit de la chose publique. En tant que citoyen à part entière, si on a des droits, on a des devoirs. Et Macky Sall de mom wona ni mu mel ndax ku wax feñ ku jëf feñ. Waye ñun ñi nga xamné ñoo nekk ci CPC dal bokku nañ ci l'avant-garde des consciences yi nga xamné dañoo bëgg yeen nit ñi exclusivement sur la chose publique. Té lolu nak ñoo ngi def une vaste campagne de sensibilisation massive bo xamantene bi né chaque citoyen sénégalais ak sénégalaise fo mëna nekk ci aduna bi da nga wara indi ton bulletin de vote nga xamné c'est qui nga xamné mo défendre librement en toute logique, en toute conscience et en toute indépendance qui nga xamné mo défendre par son altruisme l'intérêt général ñu watel ko su fekkente bi né scrutin amna. Waye Macky Sall day ay carte mo tax mu falu waye nak fet na ba jall ndax xaliss moy falé lenen de moko fi jëlé limay wax nak du neex ndax dafa jëf ñu gis waaw ay carte de yaakaarum na ne moko fi jëlé ndax ci corruption ci la nek ndax yaakaar na ne moko jik yaakaaruma ne dal suffrage universaliste moko genn ci pouvoir bi il faut que nous genn ci suñuy arme conventionnelle pacifique nous contraindre ko par la force ndax mu mëna abdiquer bon gré et mal gré ndax Macky Sall bokku na ci tyran fasciste yi nga xamné dañuy gis né l'issue des scrutins de Pakouti se joue nécessairement dans la cour des voleurs en bande organisée. Ndax dañuy gis né dafa nek une simple formalité administrative kon sunu Sénégal gi li Mali def mënta échapper vraiment aux contingences mondiales obligatoires spécifiques à chaque peuple ndax lépp lu muy def mu def ko ci coobare boppam mu am ci njariñam ndax rupture totale am fi démocratie am fi ndax koom-koom am fi lépp am fi waaye notre rajo sunu kër daal par son patriotisme actif nga xam ne sunu rajo bu mag bi dafa am des qualités exceptionnel ndax la qualité nak est avant tout un état d'esprit qui vise à l'excellence yokkute am fi ci jëf ak ci jikko won ko askan bi bu leer naññe te loolu sunu rajo bi am ak gor yi nga xamné qui s'exprime librement en toute logique en toute indépendance en toute conscience sur des bases voulues et qui compensent par leur esprit alerte la bassesse et la médiocrité d'une certaine classe politicarde plutocrate multimilliardaire des raccourcis politiques. Les sentinelles sénégalaises qui s'expriment librement à travers les ondes de notre radio sunu kër ñom ñep dañu am une logique crédible patriotique nationaliste bien placée qu'elle distille bu su yalla sak dans les consciences sénégalaises pour que suñu réew mi le Sénégal aille de l'avant ndax suñu réew mi top ci sur la trajectoire des grandes nations émergentes nga xamné ku leen toon ñu diggalé ko yow bam saf-saf te lolu gis nañ ko ci notre radio sunuker.com nga xamné quant à elle historiquement et présentement elle est par définition la référence exemplaire et à la différence d'une certaine servilité achetable de référence s'accommode mécaniquement et hystériquement par la désinformation et la manipulation. N'agit qu'au doigt et à l'œil du régime capitulaire négationniste et de son chef valet, menteur, professionnel, profanateur, mécréant, franc-maçon, nègre de service en place, Macky Sall.
waaye notre radio sunuker.com fidèle à elle-même dans sa ligne éditoriale qu'on lui connaît bu ñu wax dëgg reste plus que jamais le rempart de la démocratie réelle qui porte par excellence la marque du support médiatique sénégalais le plus libre pour son indépendance plausible par rapport à un exécutif corrompu, juste et parti impulsif et qui dicte par devers sa propre loi arbitraire au nom de la tyrannie pour faire taire toute voix discordante des opinions libres. ndax sentinelle sénégalais yi nekku ñu rek ñi ngagne wala di sànni ay xeer nga xamné buñu gisé lo xamné dafa ñaaw dañ koy critiquer wote nañu les politiciens yi nga xamné dañuy talal seeni keul ak seeni loxo di toubal say bi nga xamné mësta nek kilifa ndax sentinelle sénégalais yi day ñom dañ nekk ñu fi rek di wax lu leen neex ndax bu yalla sak dañ proposer des solutions concrètes pérennes libre et idoine ndax sunu Sénégal gi jëm ci kanam kon nak tay nanu wax ci sunu tému tay bi manam nanu wax ci de l'imperturbable coup de balai burkinabé à la défenestration de Blaise Compaoré le fugitif IBK le mal du Mali est donc tondu à son tour reste sous bonne garde loolu nañ ci wax ndax am nañ ci xalaat ak sunu expertise damay wax né nos frères burkinabés et maliens sont de gros calibre ont prouvé maintes fois et une fois de plus leur capacité ndax dañuy jouer leur rôle dévolu et continuer de l'être dans la bonne direction. Ne se laisse jamais marcher sur les pieds. Et ce, malgré les bâtons. Il n'en déplaise au cartel mafieux. Le Mali et le Burkina Faso, ces deux pays-là, sont des pays exemplaires de l'Afrique de l'Ouest, quoi qu'on dise. Sont-ils donc plus résistants et plus coriaces que nous autres, donneurs de leçons, et qui restons peu réactifs, résignés et fatalistes face à la situation délétère en crescendo. Et notre destin et notre avenir sont plus que jamais compromis parce que nous nous comprenons dangereusement sur l'autel peu glorieux. Madame, nous dañuy wax né yalla moy falé moy folle. Waye paradoxalement, nous qui croyons être les plus intelligents et les plus forts à l'échelle supranationale africaine, nous nous complaisons plus qu'eux et au nom du raccourci Masla, qui est synonyme de ringardise ou de capitulation mordante suicidaire au plan national. Dans ces conditions, au lieu d'être des moutonniers suivistes ou de laisser le tyran nous divertir, et à dessein de nous entuber par nos semblables endogènes qui nous oppriment, nous enquiquinent et nous narguent chaque jour que Dieu fait, du haut de leur ignorance et par leur nombrilisme démesuré. Nous avons une vision étriquée sur la gestion de l'État, qui est une lâcheté corrodante. Nous ferions mieux de nous unir comme un seul homme pour faire cause commune et en finir une fois de plus et définitivement avec la bande de Lascar et de leur chef autocrate en place. En revanche, Mouchi, Burkina Faso et Mali, ces deux pays-là que je qualifie de référence, malgré leur descente aux enfers, agissent souverainement, librement, en toutes circonstances et en toute conscience. À chaque situation exceptionnelle d'un CODEF. Ils ont toujours eu des solutions exceptionnelles, proportionnelles, face à la gravité et au degré de l'impunité des tyrans. De Blaise Compaoré, xamna ci dara. Té lolu li ci nek rek moy surtout dans l'Afrique des tyrans ak ci sunu Sénégal gi lu jéwo jéxul jogu fa. Est-ce à dire que la récréation est donc finie
question boobu leen di poser mais le clan Ouattara, Salfay et compagnie jouent les prolongations de l'impunité. Et ce malgré le sifflet de l'arbitre central. Jusqu'à quand donc cela pourrait-il durer encore? Question boobu leen di poser ndax damay fàttali ne le 9 août 2017 j'intitulais l'équation Macky Sall et le braquage électoral permanent d'un gangstérisme de l'État policier du Sénégal bindoon naa ko ndax ci jamono jooju dama doon wax ne ci cirque législatif yi ça y est comme on s'y attendait ci jamono jooju les résultats des législatives de Pakouti dañoo tombé comme un couperet maanaam benn bokk yaakaar monocolore monopolise l'Assemblée nationale qui est au service du tyran nga xam ne dañuy arracher par devers et envers nous contre tous le braquage électoral cousu de fil blanc nga xam ne les 125 députés sur les 165 que compte la future Assemblée nationale Godio kooku dafa nekk un énième hold-up électoral comme d'habitude waaye nag day jàll nécessairement comme une lettre à la poste waaye bi nga xamante ne bii ne Macky ak ay gaayam benn bokk yaakaar dañoo sàcc waaw dañoo jox le reste boo xam ne kenn faalewu leen qui se contente exclusivement des miettes qu'on veuille bien leur donner waaw kon rien n'a véritablement changé et tout continue dans le meilleur des mondes comme si rien n'était voyez comme je l'avais prédit la semaine dernière ci jamono jooju loolu laa doon wax dans l'info autrement le menteur fourbe professionnel pickpocket et brigand dans l'âme nga xam ne à travers sa presse de servitude boo xam ne qui lui sert de relais Macky Sall da doon def vent debout contre nous tous tant vaille que vaille à légitimer ces forfaitures immenses et pour plaire à la dite communauté internationale suprémaciste blanche bon teint complice de la tartufferie boo xam ne ñoom dañuy gis ne ñoo nekk faiseur de roi et d'opinion en Afrique des 14 pays larbinisés assujettis jusqu'à la moelle ma tollanti le 7 avril 2020 dans mes chroniques me titrer et si on destituait la servitude de l'impérialisme en la confinant définitivement à Rebeuss et la juger pour multu trahison ci jamono jooju maanaam ci mois d'avril bii passé dama doon wax ne l'émergence blasphématoire de la République épidermique clanique d'un écosystème enjolivé né de Kobandum qui est fondamentalement tribaliste de la tête aux pieds agit en vase clos imprime sa marque digitale envers contre nous tous maanaam mbir mi li muy nuru lan la en toute logique nous maîtrisons nos facultés mentales et par ricochet nous sommes fidèles à notre ligne éditoriale et cohérente dans nos discours de rigueur bien pensés pour les causes et les faits d'un véritable Sénégal émergent libre souverain et indépendant nga xam ne car pour nous peu importe les pressions d'où qu'elles puissent venir et quelle que soit la puissance de leurs auteurs et leurs moyens dont ils disposent loolu moo fi nekk waaye li nga xam ne moo ne ci Mali maanaam ci Mali justement les fraudes massives électorales ont mis le feu aux poudres nga xam ne et auquel s'y ajoute le mécontentement général et sur fond de gabegie d'IBK père et fils avec en prime une incompétence et des corruptions généralisées boo xam ne dañ koy banaliser loolu moo tax l'union sacrée des satellites pantins tous debout nga xam ne pourrait-elle vraiment sauver à bras raccourcis par son verbatim le naufragé soldat IBK qui est sous bonne garde de la junte militaire, laquelle est bien édifiée sur la nature de la solennité fictive au service commandé de l'impérialisme soft.
kooku mooy le cartel des canailles en bande organisée bien connu par ses méthodes fascistes décriées et de le moins que l'on puisse dire bourre les urnes gagne à tous les coups parce que ñooy bind le scénario du film te Macky Sall moo koy jiite. Pour ce faire et pour cela l'appel des observateurs d'outo corrompus en particulier d'obédience franc-maçonnique ñooy déterminer les scrutins de pacotille et les chiens aboient et la caravane passe comme si rien n'était. Loolu mooy en Afrique des médiocres le pouvoir est une affaire de famille et de clan. Dixit feu François Xavier Verschaff, auteur du célèbre ouvrage Noir Silence qui arrêtera la France-Afrique. Sa vérité ne sera jamais démentie dans le temps et dans l'espace. Waaye nag et la presse propagandiste de référence réquisitionnée toujours et toujours prompte à agir, qui est présumée faiseur de roi et d'opinion, assure le service après-vente pour faire passer la pilule amère. Est-ce donc la raison pour laquelle la junte militaire malienne, excédée par les turpitudes chevaleresques et consciente des enjeux politiques de son pays et de son avenir, a pris le taureau par les cornes pour en finir avec IBK? Personnellement, je le crois à mon intime conviction. Par ailleurs, ne nous fions pas aux informations farfelues, peu fiables, distillées ici ou là, selon lesquelles la CEDEAO a obtenu une transition militaire de 3 ans et la libération d'IBK. Maanaam, ne vendons pas la peau de l'ours avant de l'avoir tué. Attendons de voir la logique de la junte militaire. Voyez, à part Blaise Compaoré, le plastique fugitif qui a été exfiltré par les soldats français, où a-t-on vu des militaires laisser traîner dans la nature leur proie? Question boobu la ñuy posé. Maanaam, le 24 janvier dama bindoon le 24 janvier 2017 dama publié woon benn article ci notre site sunuker.com ma intitulé ko la CEDEAO, un logiciel aux ordres des impérialistes et des lobbies militaro-industriels capitalistes. Ndax dama gis ne en Afrique des élites de pacotille, le poste de médiateur se joue essentiellement dans la cour des médiocres promoteurs adulés, tous arrimés sous les plis de la France-Afrique. Une singularité renversante où le label de la solidarité de classe des voyous-crates, des fripouilles, lesquels convertis en mercenaires nga xam ne et en bande organisée nga xam ne ñoom ci loolu lañ nekk. Kooku mooy la réalité des dysfonctionnements en continu d'une prétendue solennité calamiteuse en faillite aux entournures corporatistes qui n'ont aucune parcelle de moralité palpable, peu ou prou. Maanaam ñoom dañuy prêcher les bonnes raisons supposées pour enfin mettre en fin de compte les mauvaises raisons sur la base des pirouettes scandaleuses et immorales. Te loolu en témoigne ci jamono yooju la déclaration de Macky Sall hystérique sur la candidature du principal commanditaire de l'assassinat de Thomas Sankara muy Blaise Compaoré, ndax Macky da doon wax ne Blaise Compaoré dafa contribuer grandement à la stabilité de la sous-région et qu'il est par conséquent préférable de le laisser se représenter en 2015. te loolu moo tax ñu daaneel ko. te bi nga xamante ni bii ne loolu am na rebelote comme par hasard en délégation comme si rien n'était, le même Beniwoui qui fait partie de cette même solennité ñu envoyé leen au charbon muy solennité boobu nga xam ne que prétend défendre rétablir l'ordre constitutionnel au Mali, alors que ceux-là même qui crient haut et fort la démocratie et les libertés fondamentales de conscience ñoo koy violer systématiquement et délibérément la durée de leur mandat nga xam ne se renient sans vergogne et entretiennent le doute et le faux suspense dont l'autocrate sénégalais est en première loge muy Macky Sall. Maanaam les mêmes se gardent bien de se rendre en Côte d'Ivoire et rappeler à l'ordre Alassane Ouattara. waaye li nga xam ne moo ci nekk
3 chefs d'État seulement qui sont en plein exercice de leur mandat ne comptent pas briguer un 3e mandat présidentiel. Maintenant, il s'agit bien du président nigérien Muhammadu Issoufou, de Muhammadu Buhari, président de la République fédérale du Nigeria. Ñi des ñëpp dañuy wedd seeni kàddu ndax désormais depuis 2015 à nos jours l'inexorable opération coup de balai à la burkinabé se poursuit. Toutes les marionnettes de l'Afrique de l'Ouest qui sont soutenues par Macky Sall himself, le vassal de l'Occident, tombent peu à peu. Nga xam ne comme des fruits pourris. Et la main de Dieu a frappé nécessairement chez le peuple, chez un peuple malien bien déterminé. Maintenant, les compères Blaise Compaoré, Ibeka, pour ne citer que cela, nga xam ne pour l'instant ne me démentiront jamais. Faut-il que le robot le sache, muy Macky Sall ndax Macky ci loolu la nekk ndax Macky moom ci loolu la masa nekk ndax moom pas si sûr ndax Macky dafa docile dafa am une docilité renversante ndax Macky dafa abonné ci à la charte impérialiste à laquelle il est en première loge. Macky Sall moo nekk l'adepte béni-oui de la secte franc-maçonnique de la sous-région nga xam ne pour l'instant dafa échapper au mailles du filet et jusqu'à quand cela peut-il durer encore te loolu doy na ki man maanaam en politique nag tout se tient en toute logique et les masques commencent à tomber bruyamment et heureusement et pour le bonheur des populations respectives maanaam ci Mali ak ci Burkina Faso nga xam ne ñoom ñi ngi respirer l'air pur waaw en Afrique de l'Ouest au sud du Sahara nga xam ne dont le ciel s'éclaircit au fur et à mesure que le temps passe nga xam ne est-ce à dire que ñoom dañ leen di considérer ñoom Macky Sall comme les personnalités les plus influentes de la planète entière nga xam ne mbir mi affaire vulgarité la maanaam les masques commencent à tomber jusqu'à l'abîme te gis nañ ko ci ces trahisons épileptiques empilées les unes après les autres à couper le souffle sont de loin plus dévastatrices que les catastrophes naturelles qui nous donnent la chair de poule chaque jour que Dieu fait nga xam ne Macky ci loolu la nekkul ci leneen waaye bizarrement pendant que Karim Keïta et ses escapades sulfureuses nga xam ne dañu ne dafa nekk dans les Baléares ñu traîner ko dans la boue nga xam ne Karim Keïta mooy def le chou gras de la presse internationale waaye l'autre fils de muy Amadou Sall n'est jamais loin nga xam ne construit et élève des tours à la pelle à Dubaï dépense sans compter on ne sait avec quel argent roule-t-il en Lamborghini collectionne par magie des montres cosmographes Daytona et d'autres biens circulent en toutes circonstances et en toute impunité waaye un média d'état systémique bien distingué par ses ratonnades massives et ses contradictions burlesques dafa jël son parti dafa maanaam parti pris lay def et ses étranges incohérences cataclysmiques contre toute information objective sévit contre nous tous protège hystériquement et par devers une bourrique nga xam ne Macky ñoom presse boobu dañuy jéem a laver à grande eau et à bras raccourcis ñu jéem a rafetal di raxas Amadou Sall ak son père maanaam pour le blanchir par des légèretés fumantes à quelle fin et à quel prix et à cet égard nous avons toujours des solutions pérennes à l'appui pour mettre fin aux cavalcades et aux brutalités d'un gangstérisme d'État érigé en symbole systémique. Pour cela nag nous évitons de rallonger notre chronique d'aujourd'hui nga xam ne ñoo ngi leen di jox rendez-vous talaata bu nekk talaata bi di ñëw très prochainement si Dieu le veut incha allah nga xam ne ñun ci loolu la nekk ndax sant neen Sénégalais yi daal ci loolu la ñu nekk kon boo gaañi maa ngi leen di jox rendez-vous ci sunu waxtaan wi ñuy tuddee xew-xew réew mi ñu leen koy defal à travers les ondes de notre rajo Sunu Kër FM la première rajo panafricaine nekk ca Californie muy sunu rajo exceptionnel bu mag bi de renommée internationale jërëjëf